sàncee mooy lii fi jóge nii léegi mbokk moo xam ne day jaay am lu mu jënd ñu koy wax réseau mu am cab nattu ba ñàkk bakkanam loolu bokk na ci li nga xam ne danañ ci taxaw suñ kem lay kattan réseau dafa am façon koo xam ne da nga habitué wu xam ne dafa nekk à tout moment bu ñu sàccee rek ci moom lañ koy jëlee kooku ñun duñ ko parce que kooku réseau pire la bu ñuy wax réseau mais commerçant mën na jënd loo xam ne xamul la ko cay fekk ñu yee commerçant yi itam ci suñuy jaayee dara nañ ko jéem a vérifier ba xam li ñuy jënd lan moo nekk ci gannaaw chantier yi ñuy nekk daal mooy lan fas nañu yéene benn commerçant ba tam bu xongee danañ jóg pour saafara ko lu dul jaay dorog lépp luy dorog ak fraude duñ ci dugg suñ chantier daal mooy commerçant fas nañ ko ne aar ni mu daan def toog bitigam di jaay ñaari at ñu ñëw indil ko impôt yoo xam ne day tëj bitigam loolu danañ ci taxaw parce que danañ jaar suñu diggante ak impôt douane itam am nañ ay partenaire boo xam ne bu rafet la suñu diggante ak moom mais ki loolu yëpp suñu ñoom protéger suñu membres yi ba nga xam ne lépp loolu doon andi jafe-jafe danañ ci dox loolu daal ak ñi nga xam ne ñoom da leen daan dal ci wàllu yoon xam ne am na commerçant yi xamuñu ni ñuy régler seen problème koo ci xam ne am na convocation du nekk nit fii ubbi nañ suñuy buntu guddi ak bëccëg fii permanent bi du heure boo ñëwee fekk fii monsieur Dieng te dana la xelal yaatal la loo ci mënta def dana ma xaar su ma ñëwee ma def ko ak la secrétaire général chantier bi daal mooy fa suñu yéenee commerçant ba tam xongati ñu di ko seetaan. loolu yomb na lijjanti gannaaw ki nga xam ne kii mooy médecin yi nga xam ne ñoo am la habitude de la fa ñoon la yàlla def ñuy génne loolu seen rapport génne wax nañ ne lee ko rey te policiers yi ñoo fa dem te ñoom ñoo ko rey ki li nga xam ne moom son loolu li nga xam ne moom la rapport bi génnee liñ ciy wax mooy yoon na def ak ku ñu fekk këram rey ko quelle que soit la situation na ci yoon def li ko def parce que xas dee na ba noppi en tant que ñu jàpp nag dañuy ñaan en tant que commerçant muy suñu membre ñu génne ko le plus bref délai danañ ci def lu ñu man moom pour vraiment ñu génne ko mu dellu ci liggéeyam ki ñu rey nag faatu na yàlla na ko yàlla yërëm wax nañ ne lee ko rey autopsie bi am na rapport mi ngi ànd ci dossier yi procureur dana ko jot mais koo xam ne dañ koo rey kay yoon lam ca war bu amul policier amul gendarme amul keneen képp ku rey nit li ci yoon def kooku lay say sanction man du maa koy xalaat yoon moo la koy def. bii dossier moom kenn du ko def tural parce que fii ci Unacois Yeesal moom li may wax tey ku ko dégg dana xam ne ñun nekkuñu di ko wax di sànni li ñuy def fii yaakaar naa ne nit am problème jël avocat sax li ñuy lijjanti fii moo ko raw ndaxte yàlla defal nañu sutura boo xam ne bii ñi ñuy waxal danañu diglu daanañ ko def bu yàgg waxati nag bi nga xamee ne léegi vraiment am nañ plein pouvoir pour mën a défendre suñuy membre parce que yaakaar na 28 ans yi mosuma toog benn bis boo xam ne bii damay nekk diggante tribunal police gendarmerie pour ay intervention te booba sax nekk gu ma président mais tey bi ñu fi nekk léegi daam wax na ko léegi bu génne woon li nga xam ne moom la ñu def ci intervention lu mel noonu kenn xamul naka la toll ñoom daal du ñu tegg suñu loxo tant que police defut tribunal defut lu leer ci ki dee ki ñu jàpp itam ñu bàyyi ko